الحمد لله الذي خلق آدم من طين وسواه ثم ركبه على حصم ولحم وجلد ولحم وجلد ودم وعروق متفرقة لا يعلمها إلا الله. فلما استقرت الروح في رأسه ووصلت إلى يافوقه حقص فألحمه الله بأن قال الحمد لله، فهي أول كلمة قالها آدم، فناداه مولاه يا آدم يرحمك الله. رفع السماء بقدرته وبسط الأرض بحكمته، ألا له الخلق والأمر فتبارك الله. أحمده سبحانه وتعالى حمدا لا بلوغ لمنتهاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من عذاب الله. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد الأنبياء. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول السيد السند العظيم في القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه وسلم تسليما كثيرا. bokki jullit yi, gannaaw bi leen nuyoo siyaare leen ci bis bu tedd bii nu ne, noo ngi fàttali sunu bopp di leen fàttali li tax sunu boroom sàkkunu wàccinu ci àdduna te mooy jaamu yàlla. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduuni. maa boo demee ci ñuy jàng day takk, day wax ne defuma lii ndare lu dul lii rekk, ak di yëngu boo xam ne li des ci waxtu wi danga ci mën a amee loo xam ne daf lay dimbali ci nooy jaamoo yàlla. loolu day dëppoo ak li sëriñ bi daan wax ne julli juróom moonu fi indi, li ci diggante bi lépp suñ borom dafa bañ ñu toog loxoy neen rekk. kon mooy dëppoo ak xutba bii nu doon jàng, mu mel ne tàng na lool ci ñi nga xam ne dañoo amul wér, amuñu ngànt ba noppi duñu julli. Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne mooy sunu yaakaar waaye di sunu royukaay it, amul menn njàngaleem moo xam ne génn na alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te bokk na ci ay dénkaaneem daana wax ne bu yowmal xiyaamee day aji nemmiku mbir yi julli lay njëkk a nemmiku. bu ko nemmikoo fekk mu mel na mu war a mel, lépp lu mu nemmikuwaat dana jag. waaye bu fekkee nemmiku na ko te melut na mu war a mel, lu mu nemmikuwaat du jag. mu dëppoo hadis bi wax ne assalaatu ximaadu diin, fa man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin. julli ab ponk la wala mooy ponkub diine. ponk ci wala mooy aw jën wi nga xam ne mooy téye wet gam féete ca néeg ba wala ca mbaar ma. ne bu ko jaam bi taxawal na diine, waaye bu ko bàyyee it màbbu na diine wala dimbale na kay màbbu diine. kon li ma wax ne menn njàngaleem Sëriñ Tuubaa mu génn alxuraan ak sunna amut. kuy laajte njàngaleem Sëriñ Tuubaa mën ngaa delluwaat ci alxuraan ak sunna, mooy am njàngaleem. ku ne xam na xër gum xër ci yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, loolu mën naa doy tegtal ci ne mësta wuute ak moom ci zaahir ak ci baatin. ndax bind na ba tàyyi ne màndargam bëgg topp moo koy feeñal. innal muhibba liman yuhibbu yutiihu
boo nee bëgg naa lëf nangam tamit dëgg ci yow loola dalay daldi moom. kon bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu mën naa doy ki bëgg a xam kan mooy sëriñ bi ne mooy ki nga xam ne day xeeñtu yoonu yonent bi fu mu teg tànkam mu am fas yéene teg fa tànkam. kon ku sam njàng àggagut foofu it man ngaa xam ne Sëriñ Tuubaa daal aw yoonam mooy yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wuute wut ak moom ci zaahir waaye wuute wut ak moom it ci baatin. dafa am loo xam ne nag xaqiiqa daf ko dul maye moo tax mag ñi nga xam ne àndoon ak sëriñ bi dañ daan wax ne yoon bi day yaar moo ci baax mooy roy ak romb. roy boo gisee loo xam nga roy ko tamit loo mën a roy nga roy ko boo gisee loo xamut da ngay dellu ci xaqiiqa mooy nga romb ko. fa in ittabaxtani fala tasalanni an sayin ata uhdisa laka minhu zikra loolu ñu xam xaqiiqa jàng nañ ko. Sayyiduna Musa ba mu dajee ak sëriñam ba muy Xudar ba mu koy wax ca seen njëlbeenu ànd nee na ko boo gisee ci man loo xamul na nga ci maandu loolu mooy xaqiiqa dëgg-dëgg. waaye liñ mën a wax daal nga xam ne sëriñ bi loolu la doon dund yar ci njabootam taalibe yi njëkk yi nga xam ne ñoo ko daroon ñoom ñépp mu yar leen ci bind ci mooy moom dafa tegoon tànkam ci alxuraan ak sunna tegoon tànkam ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam bind it ci lu leer naññi ne aleykum bil mashabil maliki yi dénk naa leen ngeen jaamu yàlla ci sariya jaarale ko ci mashab malik dund ci lim ci dund bind ci lim ci bind yar ci ñi mu ci yar loolu kon leer na naññi. lim daan jàngale guddeeg bëccëg li ne ci téere yi lu ci bari ñi nga xam ne bi ñuy dikk ci moom ay mag lañ xëy na dal baa weesu na ci ñoom ci ay tomb la ko daan jàngale mu leer naññi muy xaqiiqa boo xam ne dugg na ci seeni xol. kon yoonu Serigne Touba wala njàngaleem Serigne Touba du lu ñuy laajte ndax ku dellu ci mbind mi mu leer la naññi ku dellu ci njabootam gii ni ñuy dunde mu leer la naññi ku dellu ci firxa bi mu njëkk a àndal muy kuréel bi njëkk a ànd ak sëriñ bi njàngaleem sëriñ bi daana leer ci yow naññi. waaye bokki julli di daal nañu xam ne julli juróom Serigne Touba mosu koo sàggane daana wax ne man ku dul julli defuma ak yow nen. kon loolu na bokk ci li ñuy njëkk xam muy dëppoo xutba bi ñu doon jàng léegi ci arab dafa wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo faratal julli ci jaami yu góor yi ak yu jigéen yi te julli moomu mu def ko ni ma ko waxee léegi muy ponkub diine ponk mooy jën bi koy téye ca wet gam féete muy julli juróom mooy waxtu wi julli juróomi yoon ci bis bi xadis ba waxoon na ne ni ma leen ko mën a misaale ni julli di mën a laabale ab jaam ci ay taq-taq baatinam ak ëllëgam mi ngi mel ne kenn ci yéen bu fekkoon mbalkam ndox dafa ne ci buntu këram bis bu set mu sangu ca juróomi yoon ndax kooku yaramam da ngeen ci gisate ay taq-taq ñu ne ko déedéet yaa rasulallah mu ne julli noonu lay laabale ab jaam. waaye julli nag dañu bàyyi xel ne inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta dafa am waxtu waaye du jegee ne rek dangay bàyyi ba saa soo ko mënee rek déedéet. julli nee na moo gën a faratawu lu dul moom kon la nga nekk di ko def danga cee xaar julli waaye bu julli agsee bàyyi loola te xam ne li tax ngay yëngutu agsi na mooy julli bëgg mën a julli kon amul lenn loo xam ne boo ca nekkee te ànd ak sa sago dañ naan la mën nga wéy boo noppee doo ko julli déedéet ndara ci ngànt yu néew a néew yoo xam ne fuqahaa yi danañ ko tudd ci seen mbind yi. kon ni ma ko daan waxee léegi ma jaarale foofu di leen fàttali sama bopp nii ma ko daan waxee mooy waxtu wi dafa teel ñun ñoo ne ci jamono waaye jamono ñu nekkul ci ñun jamono ji day soppiku fi mu ne nii ku ne xam ne ne bëccëg bi dafa yàgg dafa gàtt guddi gi moo yàgg
kon waxtu julli bi dafa teel ndax fi ne tisbaar ji ci 1h17 ci lañ koy noddu kon bu kenn ci say itte yu la gën a farata julli ba di fàtte waxtu yi wala nga di ko yeexe dikkee ndax julli dafa am waxtu. mu wax ne képp koo xam ne sàmmante na ak julli moom yi ci rukkoo ya ak sujjóot ya ak qiraat ya bu ëllëgee de mën naa nekk kafaara mbooleem bàkkaar yu mu daan def ni ko hadis boobu waxee léegi ne ki doon sangu bisu set juróomi yoon ku ne xam ne ne aw yaramam dana set wécc julli noonu lay laabale ab jaam. maa ngi sant yàlla moom yi te di ko ñaan ndolleen ci ngëneelam li ci waxtu yépp di seere ne amul benn buur bu dul moom amul kenn ku mu bokkaaleel nguuram gi waaye di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy sangub sang yi di wax ne nun nit ñi nun jaami yàlla yi nañu maase ci ragal yàlla ndax mu yërëm nu bu ëllëgee jéggal nu suñuy bàkkar ak suñuy rëcc rëcc bokk na ci xadis bi daan wax ne na ngeen xam ne day bokk na ci gàkk-gàkki ku dul julli matut seere ci mbir matut seere ci mbir loo doon werante ñëw ñu lay wax ne nangam am na ka ko wax bu fekkee du koy julli jooja wax du ju ñuy sukkandiku ci sariya wax na ne sax ne hadis boo xam ne nee na ku dul julli bu la rombee bu la waxee assalaamu aleykum bu ko fay bu ko delloo nuyoo lislaam ba kon mbokk yi nañu góorgóorlu ndax ab jullit dafa mel ne baat bi rekk mooy taqale diggam ak ku dul jullit ndax ginnaaw dañ leen ab jullit mooy ab jullikat xëy na kon loolu mooy maanaa bi kon ab jullit moom màndarga mooy julli ni ñaan sunu borom mu may nu ak dégg akuk topp te dolli noo xiir ci taqoo digal yi tey daw tere yi ndax sëriñ bi kat moom lañ yaakaar tey ak ëllëg waaye ci aw yoon la nekkoon nekk lu ci kaw yoon woowee waxul ne man maa ngi ci kaw yoon wi jaar leen ci mbooy gi wala ngeen jaar ci ñall yi ma fekk leen fa ngeen nekk déedéet dafa bëgg ñu góorgóorlu ba bu ëllëgee liñ mënut ndimbalul yàlla ak barkeem sunu borom mën noo yërëm ci moom ci loolu waaye bu kenn ne ci sa bakkan wala nga nekk ci li nga bëgg ba noppi ne sëriñ bi mën na lépp wala sëriñ bi àttan na lépp loolu wax ko kenn bi fi nekkee it ñim nekkaloon ca mag ña daanañ wax ne sëriñ bi day ay njàngleem dawul wax sax waxtaan bu ne damay waxtaan danaa man waxtaanuma damay jàngale wax nañ ne jataay yim daan def mag ñépp maase nañ ci ne ku ci masaan fekke ab jataayam bu dee waxtu bëccëga boo demee dootoo la añ ndax tiit waaye nee na bu dee waxtu ngoona it la des ci guddi ga doo nelaw ndax jàq ak ndax xalaat sa bopp kon ku ne xam ne sëriñ bi mës na ci caaxaan mësu cee nekk lu yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin